dimbali ma nga wool ma location yi ne ci kër gi yëpp ñu laajante biir tey. ñu laajante biir. dañuy jël tamit lay suñu biir. jërëjëf laajante biir mooy ñu waxtaan ci diine. loolu laa waaw. si kër gi yóbbaale. léegi loo xam ne damay wootee ci xaasa dox bee tax ñaay woote. yow yaay borom kër gi ba war a woote. moo ma jaar. soxna si xam naa tax moo wële nii du yàgg laajante biir la rek li may wax rek mais waroon na moo wële ñun ñëpp def jullit mbooloo. ndax moo ko yàq yow ñu am si la. sa buum bi nga toogoon non si la. waaw toogoon nii dafa ndànk dafa ndànk waaw toogoon nii sa buum bi nga gàddu kan xamul dund. moom fi ñëwee ba léegi mbir mi bu laa lay gis. man bii laay toog. waaw loolu gën a xasal seet ko bàyyi xasal ko bàyyi. dañuy laajante biir. moom boo waxee. léegi nag yow ñu laajante biir benn ma laajte benn. waaw dafa neexatul dama boo dee kilifa. wala jiite julli pare yow dong ngay julli. loolu lu jox julli mbooloo lu. waaw julli mbooloo moo ëpp tuyaaba. waaw nga julli yow dong. léegi nag njuumte am na foofu. comme njuumte am na foofu xam nga nangu naa ko. ba léegi bala maa taxawale julli. dinaa woo ñëpp comme ni ma ko defee nii. léegi nag léegi doole gi moo dem dama bëgg ñu laajante biir. yéen ñëpp kenn ku ne la jaaxal. ngeen wax ko ak man. ñu jëm ci laajante biir li ma ci suñu borom. est-ce que man nga ko tontu. ah li ma ci suñu borom dégg lu ma ci xam dinaa la wax xam naa lu ma xamul ndaxaw ma ndax xam lépp bu mu tane. alhamdulilah alhamdulilah ndax man sama wàllu diine li ma si réer bëri na li ma si réer bëri na mais nag dama lay jot a laaj benn rek soo xamee ni comme na boo xamul ma baax. ah fortay jàpp daal la laaj fortay jàpp képp rek jàpp ci yéene bi fi muy commencé. waaw bu raxasee say loxo. waaw gàllankoor ko ñetti yoon soxna ko ñetti yoon boo demee bay sëlmu ci ngay yéene nga sëlmu ñetti yoon laal fii sa loxo bi ba ci sa coon bi ñetti yoon nga def fii ñetti yoon laal masaa sa bopp ba mu tooy ba mu yëg na tooy na. waaw waaw bu la yéen jigéen ñi nag da ngeen yor. non man maa la góor la waaw man dama leen koy boole. non dama koy laaj benn xam nga loo xam ne njëriñ la booy wax da nga ciy boole dox da nga ciy boole ñëpp bu da ngeen jigéen ñi léeg-léeg ngeen teg garafaas wala ngeen monté xef même xef bi ngeen di monté bu fekkee ne da ngeen a sëlmu te xef bi day baare xef bi ci biir ba du laal seen njàpp du dagan ndax docteur yi sax dañuy wax ne monté xef day dem ba indi cataracte ci bët ngeen moytu ko ndax col bi nga ciy def su fekkee da ngay masaa sa bopp bu fekkee da nga am mees ngay dindi doo sa loxo dugg ko sa biir bopp ba mu masaa ba mu dugg ci biir ba mu tooy nga doo war a say nopp yi nag boo ko def da nga naan nii ba mu ñëwee nga wër mu wër sa ginnaaw parce que dafa am lu ne sa ginnaaw nopp yi dafa war a tooy ba mu tooy xepp dégg nga tàmbali booy ne sa baaraam bi ngay commencé sa baaraam bi ngay commencé nday jor yow moom sa tontu laaj naa sa laaj tontu naa léegi booy xam naa léegi kay ak big dama déglu ba mu pare dama wut kay ak big bindal la ko ndax jàngul bindal ma jàngul ba pare di ma wax saa yi baax na dina la Fatiha ko saa li may jàng Fatiha ko saa lay doon rek saa booy julli waaw nag yéen saa boo ci mën a teg baax na mënoo leen laay laaj tey su ma doon julli fajar ma julli ñaari raaka Fatiha tari Fatiha lu koy ràmpali nga julli fajar waaw ñaari raaka la xam nga ñaar rakk la waaw ma julli benn bi ci kii war a julliwaat beneen léegi man maa yaakamti sama xel daa am ci lu nekkoon sa xel la ñëw waaw ma fàttee Fatiha ba nga fàttee Fatiha ba waaw loolu ma ràmpali wax nga rempli mooy da nga julliwaat benn rakk mottali ko ci continue nga julliwaat beneen raaka waaw fàttali kun waaw nga Fatiha bu nekk bu ñëw ci julli rek yàqu na waaw loolu mooy Fatiha ji comme que ñii laaj nañ ba pare gis nañ ne ñun gis nañ seen bopp tey man dama lay laaj comme tey jii su ma wooree dem ba sori ci biir koor gi ma gis rek comme dinaa continuer wala. ok su yàlla dogalee nga dem woor ba digg ba cëg waaw. nga gis ngànt sutur dafay baax ci yu mel noonu dina ko ngànt ah pour man day waaw baax na ndax day leer lii ne loolu amul làqatu jàng na de waaye su boobaa
continuer ko. te da nga fay baat boobu da nga fay suur na boobu. da koy fay mais da nga continuer. ñaar sore dama jaaxal. waaw te nga continuer koor bi dafay suur rek. dégg nga loolu mooy léegi nag yéen ñëw soxna si. man na xam naa lu bëri dama sa bopp ndax foogoon naa yow li nga xam ne yëpp xam nga. wàllum siis nga war a laaj wàllum siis nga war a laaj. siis wàllu wax dëgg ma dëgg man moom. loolu moom lu yaatee moom borom kër bu siis. man moom sama laaj boobu leen la. waaw laajteel na nu ba pare man moom damay togg samay ginaar ba mu pare ma war koo teg ñu war a ndog léegi nag su ma gisee ni dugg si kër gi salaamaaleykum te ginaar yi ma togg ko war ko lekk keneen bëgg a dikk ma di ko jox ma di ko lekk dama koy dem denc ba mu dem loolu nag moom lu si lislaam joxe lekk bokk na ci tiyaabu gi ëpp ci àdduna mooy nga joxe ñam ndax am na mag mu baax moo xam lu am solo mais mu demee ba mujj ci jamono lenn moo fi muccloo nit muy joxe lekk ak tuuma gi nag mooy nit ki ngay gis muy dem te xamoo ci lu mu ne nga am ma nga ca nangam loolu ñu lay wax loolu sa muccuwaay la joxe lekk sa muccuwaay waaye nag àdduna bu mu la jaral bu jikko jooju ñëwee ci yow nga la na ko soppi ndax joxe lekk ki yàlla wërsëgale ci sa ñam moo ba koy toog yëgul da ngay yàq yëgul ba mu ñëw fekk ko su boobaa na nga ko laaj biir mosal ko ndax ëllëg xamul lu àdduna doxe waaye man damaa bëgg ginaar. waaw ginaar ñoo ko gërëm